Imam Dramé bu demee bay saaga non vraiment c'est à revoir quoi moo tax chaque fois ne leen parti bi nañu def ngir yàlla tax moo tax da ngeen sonn rek seen xol yi gën a bon nee naa leen Ousmane Sonko képp ku ko bëgg ku ko bëggul sax boog da ngay feeñ par force waaw ça va Ousmane Sonko ñi ko bëgg kese ñoom ñooy dox sans pression comme sama genre yi sama gars ñun amuñu dara mais dañoo gëm suñu bopp donc Ahmed Imam Dramé Alassane man Alassane du ma ko wax dara peut-être xalaatam la peut-être xëy na fu am na fu mu ko teg bay saaga gis naa seen message bi ngeen may envoyé dama kaadam Alassane lan moo tax ba léegi critiqué googu Imam Dramé lan laa koy critiqué moo tax ma wax leen sànq sama vidéo maa ngi fàttelu ko keroog ba ma ñëwee Grand Théâtre pour la première fois depuis sama sortie kaso ma ñëw Grand Théâtre seulement pour assister anniversaire Ousmane Sonko lan ngeen ma def da ngeen ma humilier si kanam Imam Dramé ne ma Alassane Imam Dramé ñoom ñoo war a toog foofu ñoom ñooy autorité parce que man soluma costume parce que man soluma jasner parce que man t-shirt laa sol mooy t-shirt bu weex parce que damaa ndaw parce que awma xaalis mais man gëm naa sama bopp amul kuy taxaw sama kanam si parti mu ne ma carrément moo ma gën a engagé si parti bi amul benn patriote bu taxaw sama kanam Alassane mon frère ça va ci loo nekk amul kuy taxaw sama kanam ne ma moo ma gën a engagé si xeex bi amul kuy taxaw sama kanam ne ma carrément moo ma gën a pare si xeex bi amul kuy taxaw sama kanam ne ma carrément moo ma gën a bëgg le président Ousmane Sonko amul kuy taxaw sama kanam ne ma carrément lu mu def moo ma gën a def si parti bi loolu amul man mii xam te ne daal damay fu ma nekk nii sax damay dox gars yi dama dof parce que Ousmane laay nooy parce que parti bi laay nooy man maa ñëw keroog ngeen ma humilier ne ma carrément non place autorité la léegi lan lañ bëgg man ma saaga Ahmed kii ma wax si Ahmed Dramé du ma wax dara si moom parce que boo leen ma mayoon jour boobu ma wone tamit sama bopp boobaa moom day dinaa ne kon Ahmed Dramé saaga na Pastef bàyyi ma jàppale leen mais Ahmed Dramé saagaw ma Ahmed Dramé kay moom ay waxam la wax te ñi mel ni comme Ahmed Dramé bëri nañ trop te ñëppay feeñ après parce que doo leen def ngir yàlla tax loo leen def si parti bi c'est parce que dafa am leen seen moo tax dafa am li ngeen bëgg moo tax Olof Ndiaye ne nag ku lakkatu muy nan du may wan boo man dee feeñ billaay wallaay wa taalaay moytu leen bu baax a baax parti bi nañ ko jàppale ngir yàlla tax Ousmane nañ ko jàppale ngir yàlla ndax dafa sonn si Sénégal Ousmane lu mu def si Sénégal man ni Alassane sax du ma ko mës a def si abadan sama waa kër duñ ko mës a def Ousmane Sonko kenn gën kaa bëgg Sénégal mais waaye yéen loo leen def da ngeen seenu xaalis seen am poste am lii parce que lan seen xol mooy bon nee naa leen fii képp ku ñu nommé ku ñu jël nañ ko woo félicité ko mais da ngeen dëgër bopp comme ñoom ay Imam Dramé yooyu xam kenn moo des dinaa leen ko wax tey te Cheikh Bara Ndiaye dans quelques mois dina indi encore dina leen saaga yéen waa Pastef man maa ko wax tey parce que loo leen def doo leen di ko def ngir yàlla tax da ngeen def pour am koppor da ngeen def pour am poste man ak président Ousmane Sonko dañoo si ñëw pat nee na ma Alassane da maa bëgg ma ne ko dama laa bëgg ngir yàlla tax président te dama lay jàppale ngir yàlla tax si laa nekk nii man damay dox avec l'esprit tranquille aw ma benn pression parce que lépp li ma def si parti bi dama ko def ngir yàlla tax lépp li ma liggéey si parti bi dama def sama jaabante kaso yëpp dama liggéey si ngir yàlla tax mais tey mi ngi nii Alassane bu ñëwee ngeen Alassane amul du autorité Alassane amul dara Alassane warul toog fii ñoom Imam Dramé ñoo fa war a toog ñoom ñi ñoo fa war a toog bu ñu ñëwee Ousmane Sonko bu demee Grand Théâtre ngeen non ñu bojo yi toog leen fa bojo ñu ngi nii ñun ñëpp a leen di weer ñoom ñun dañoo def ngir yàlla tax gisaan yi ñëwaguñu de billaay wallaay semaine bi di ngeen gis encore keneen ku waxaat même chose que Imam Dramé parce que lu ñu seet ñoo la ñu amagul mosuñu def ngir yàlla tax billaay wallaay watalaay te moo tax ngeen di humilier Alassane ñoom Alassane sama saar yi ñun bu ñu ñëwee bojo dem leen toog fële bojo dem leen toog fële bojo dem leen fële doo leen toog si naaj bi ñoom léegi ñoom Imam Dramé ngeen bàyyi leen ñuy wax ci micro yi di leen ngeen leen tàccu parce que dañoo yor dara dañoo yor xaalis dañoo am tuur loolu mooy lan léegi ñun Alassane ay bojo lañu ñun ay tamaate lokoti lañu ñun ñooy tamaate lokoti ñun ñi xam te ne daal bu méttee ñi gën si terrain di xëy
buy tàng jër ñi nekk si terrain bi ah musuñu jooy benn poste musuñu la wax Pastef jàppale ñu ah tey ji El Malick bu taxawoon tey Ahmed bu ma toogoon ak Imam Dramé dañ njëkk a nuyu dañ may tëb nuyu Imam Dramé parce que lan dañoo jàppee Imam Dramé genre imam yi ñoo ñu gën fuf jaar ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñoo ñu gën ah fii lañ ma jàpp dugal ma si kaso bi man def lu mot une semaine si retour de parquet bi di jaabante si kaso bi gisuma waa Pastef taxaw taal seen oto dem ni nag bàyyi ma dem tamit soutenir Alassane tuuti même si le président Ousmane Sonko nee na kaan képp saaga bokk ak man juum naa saaga justice bi ñu jàpp ma dugal ma si kaso bi yéen imam ba Cheikh Bara Ndiaye xam nga lu mu def maanaam dañ ko doon entendre kër ma dikk ngeen fa dem fees fa dal ak seen kat-kat di ko tàccu di ko jàppale te moom te jóguñu ko de te man mi xam ne si gëri laay fanaan man def naa fa une semaine da ngeen jàppee man du ma nit waa Pastef ngeen jàppee man Alassane du dara Alassane mu xam te ne tëdd na 11 mois 22 jours si kaso bi Alassane mu xam te ne keroog ba jabate ba mu génne saaga Ousmane Sonko ne ko carrément saaga ko di góor jigéen ma génne wax ba juum jox ko directement justice si 18 millions de Sénégalais ma nekk benn xale boo xam te ne daal maa génne jàmbaarloo ak justice bi ne leen carrément képp ku saaga bëgg Ousmane Sonko ne képp ku wax Ousmane Sonko lu bon dama leen di saaga ma juum ma nar a dem tëdd kaso ay weer ay at yàlla dimbale ba ma génn tey mii Alassane tey jii moom mooy ngeen may humilier dama non Cheikh Bara Ndiaye moo ko gën moo Cheikh Bara Ndiaye entendre ngeen dem fa fees fa dal ñu ngi nii ñun ñëpp a leen saaga parce que yéen ku sol jasneer rek ngeen bañ a gis ku sol jasneer man ñun amuñu ñun tiset yi la ñu sol ñi tiitaru di jaay suñu bakkan wax ma ñi dee ñi ñañ la ñi dee ñi ay pauvre lañu comme sama saar yi ñi dee si manifestation ay pauvre lañu comme sama saar yi ñi dee si manifestation am ñi xam ne amuñu dara mais c'est parce que Pastef xam nga liy problème yi yéen da ngeen di jéem a dañuy ràññee ñi am ak ñi amul te loolu Ousmane Sonko wootewu loolu président bi égalité la wax mais ñun dañuy ñëw rek ngeen jéem a jaay ñun ay bojo la ñun ay tamaate la ko ti dañu ah man dafa ma métti trop moo tax keroog ba ma ñëwee Grand Théâtre ngeen ñëw dama Alassane jógal fa nga toog foo autorité ñoo fay toog jour boobu xanaa xamoon jour dama jooy musu naa dem Grand Théâtre musuma dem benn Grand Théâtre Ousmane Sonko woote yi mu woote musuma fa dem parce que man bu demee Grand Théâtre man sama côté laay dem liggéey convaincre gars yi pour ñu voter élection bi ñëw loolu mooy sama liggéey mais bii baaw dama ne comme kaso laa jógee pour ma dem ma motivé wu tuuti mais ma ñëw toog ñeme jógal fa autorité ñoo fa toog ba ma jógee tak ñan ñoo fa toog xale jigéen ngeen indi ñu toog fa ak xale jigéen kese ay xale jigéen ngeen bàyyi ñu toog ci kanam Alassane ñeme man ma yëg si kaw loolu mooy lan ak li ma def si parti bi yëpp Moussa ko bàkku Moussa toog ne leen kan jox leen ma poste man moo tax man aw ma benn pression tax lépp li ma liggéey si parti dama ko liggéey ngir yàlla tax li ma liggéey si parti bi dama ko def ngir yàlla tax musuma wax nit jàppale ma musuma di jàppale ma parce que Ousmane Sonko si boppam laa gën a bëgg si Sénégal Ousmane Sonko nee na moom lu ko dal yëpp bëgg Sénégal a ko tax man Alassane sama jaabante kaso yëpp bëgg Ousmane Sonko bëgg Sénégal man bëgg Ousmane Sonko kon de lan lay def pour xaalis lan lay def pour sentu dara moo tax tey Imam Dramé tey mu ngi ne di leen saaga mu ne ay doomaaraam ngeen man sama yoon nekk si man du ma si wax dara parce que dëmb nee naa leen dëmb Cheikh Bara Ndiaye kese entendre kese Alassane yi jàpp ko muy dugg def retour de parquet di fanaan si ay karo di nekk si conditions yi métti gisuma Pastef gisuma Mané gisuma Ndiaye gisuma Faye ñan laa gis sama famille laa gis ak sama mbokk yi sama xarit yi ñaata lañu 10 personnes Pastef ñaata lañu parce que mot nañu ay millions Cheikh Bara Ndiaye keroog entendre kese lañ ko entendre si dëkk fii nii ñaata ñoo fa nekkoon ay plus de 400 et quelques personnes ñoo taal seen oto dem si pour jàppale ko kantaan nag dañ ko doon pour entendre kese te man ma nekk si giri yi moo tax yéen da ngeen di ràññee ñi am ak ñi amul loolu mu man ma ñëw di wax di saaga imam du ma la saaga benn imam bi nii bu ma ko jàppaloo sax du ma ko saaga dafa wax ay toj-tojom te moom genre imam yi ñoo fi gën a bëri te da ngeen gis ñu bëri ñi xam te ne génn nañu di wax comme le prophète imam man mi ñun ay bajo la ñuy fa ne prochainement dinaa leen ko xamal Ousmane Sonko bu demaatee Grand Théâtre billaay boo organisé dina lancer un appel à toutes les gardes d'Ousmane Sonko ay gardes yi nañuy xam bu baax a baax li ñuy def man prochainement bu amee billaay wallaay wa taala ak ma suul sama ndey bu ma yaakaar billaay wallaay wa taala yëkkati naa sama loxo si kaw ku ma Ousmane Sonko bu yéegee fu mu toog foofu laay dem toog par force ma xool kan moo may dem Alassane wàccal ku ma ko wax Alassane billaay wallaay wa taala kon jour boobu dañuy doonante foofu ay kurbañ amul jigéen amul góor def ngeen ko fi xawma Diagne mu bàyyi lan def ngeen fi ñoom Asura ñi bàyyi lan mais man ku ma ko def barke alquran laa wax waat naa ko si yàlla Ousmane Sonko bu ñëwaatee Grand Théâtre ma ñëw yéeg si kaw nit ñi ma wàccal billaay wallaay wax jour boobu xam naa jour boobu lañ may rey wala soit jour boobu président bi Ousmane Sonko lay taxaw ne ma kaar Alassane lan moo waral loolu man ne la kaar du ma ko nangul kenn génnool ñu yéen da ngeen jàppee kan yéen ñu gën
ñun xee dañ ñëw ñu ne dem leen xee ah bànnee bu ñëwee ngeen jàppee ni carrément yéen ñu gën ah loolu moo fi jeex loolu moo fi jeex léegi Ousmane Sonko mel ne naa la carrément li ma koy sauver kenn du ko sauver Sénégal da ngeen toog di wax carrément ay Ousmane Moustapha bu Sonko ay Ibrahima Sonko da ay tapet ngeen comme genre Momo Diop yooyu ñu ay tapet ngeen gëmoo leen dara parti bi ay doom xaram ngeen ay imbécile ngeen man prochainement damay xool bu ma ñëwaatee fa bu ngeen ne ma Alassane wàccal wala dama toog fale si bojo yi xaw ma man parti amul bojo ñu ñëpp a yem ñu ñëpp a tolloo si Ousmane Sonko bu ma leen ëppalewu leen ma bu ma leen ëppalewu si Ousmane Sonko ëppalewu leen ma si Ousmane Sonko parce que ñun dañoo dee pour moom ñun dañu jaral bakkan ñun dañoo pare pour dem joxe suñu bakkan pour le président bi te loolu la ñu def yàlla ñu sutura moo tax ñu toog te di wax naroon nañ dee bu yàgg musuma toog ji bàkku nañ ñu may suñu jàmm ñun lii la ñu am Ousmane Sonko tiitaru Ousmane Sonko dañu am buñ ko gisee kontaan bureau yi demuñu pour liggéey ndax amuñu compétence boobu amuñu niveau boobu pour dem liggéey amuñu loolu man du ma mus a nekk maire équipe directeur ndax jànguma pour nekk directeur awma master am naa diplôme mais awma diplôme bu xam te ne mooy tax nga nekk master mooy directeur général du ma si jooy man li ma mënul du ma ko def woon nañ ma fii pour liggéey Dakar dem dik man ne leen ñëw ma parce que sama yaram lay faj ba pare faj moo ma gën a lépp alhamdulilah tane naa gonde ñun soxlawuñu dara si parti bi lépp lu ñu def dañuy liggéey ngir yàlla te ñun xam lu ñu am Ousmane génn ñi tàccu ko dem di jaante di xeex ku ko laal ñi jaral ñu bakkan loolu mooy suñu liggéey si parti bi mais ay imbéciles yooyu comme ça Imam Dramé yooyu ah ñu xam ne dañuy wax ay toj-toj di ñëw di leen wax lu leen neex ba pare yéen Pastef tey wax na démb wax na toj-toj bi mais bu amaatee organisation rek ngeen dem Alassane demal toog fa Imam Dramé moo fay toog loolu bu amaatee billaay walaay lay saaga seen tey ngeen ko moo ko wax billaay lay saaga ndeyam ku ma ko wax laay joteel jour boobu da ngeen xam ni gaarama yéen a Ousmane Sonko bu yow ba boo ñun Ousmane Sonko dee lañ ko dee moo ñu ko jaral da ngeen jàppee ni ñun ay dof lañu loolu lañ jàppee say bu mu neexee ngeen jàppee ni carrément yéen a fi nekk yéen kese loolu moo fi jéede ñun président bi dama koy sécuriser bu ko neexee nakari ko dama koy sécuriser Ousmane bu woowee ne Alassane bàyyi sécuriser bi nga may sécuriser ma ne ko dama lay sécuriser par force ndax maa la moom président man du ma jeex de du ma ko mën def appel la lancé prochaine élection prochainement. waaw Alassane jox la ñu ni respect. Alassane jox la ñu ni respect. Alassane. waaw Fall. mon frère. gain lépp jàmm. waaw. saa wàccal tension bi gain. non ñii dañu bëgg a yabaate quoi. non dañu bëgg a yab quoi. oui ma waaw carrément oui ma wàccal tension bi. auzu billahi mina seytaani rajim xam nga wàccal tension bi gaañ yow ku wax ku tudd ñi bëgg Ousmane Sonko ku tudd yow ku tudd Ousmane waa bindu kon bàyyi ñu xaar Alassane pare ñu xaar Alassane génne li ne si xolam. directeur am la doon def pare na